Sénégal maslaha defaru ko maslaha wallahi defaru Sénégal gis ngeen jëmm ji di Badara Gadiaga nga xam ne noonu yonent yàlla Muhammad la nga xam ne noonu yonent yàlla Isa la Jésus-Christ nga xam ne noonu diine la noonu l'islam la noonu christianisme la dégg leen Badara Gadiaga wax yi mu yëkkati te moom ci boppam mu xam ne lépp ay fen la dara du ci dëgg waaye ngir intérêt crypto personnelu boppam jaral na ko magum jëmm bu toll ni moom mu taxaw jàkkaarloog les 18 millions de sénégalais di leen wax loo xam ne leer na ko ne amul. Badara Gadiaga nee na Tahirou Sarr ci mbirum 94 milliards yi fépp fu ñu dem ci tribunaux yi Tahirou Sarr dafa am ndam te wallahi xam na ne loolu du dëgg c'est tout le contraire. gis ngeen Tahirou Sarr ba nga xamee ne teg na dilam ak Mamour Diallo dem fekk benn famille boo xam ne dañoo amoon seen suuf état daal di soxla suuf si te état bu soxlaa suuf si yoon may na état jël suuf si daal di leen jox ndàmpaay ba nga xamee ne état jël na suuf si war leen jox ndàmpaay ñoom ñu topp ci di daw pendant des années. Tahirou Sarr ñëw ci famille boobu ne leen yéen suuf si nga xam ne yéen a ngi ci topp boobu ba léegi ci état pour état fay leen état fayu leen man jaay leen ma problème bi man Tahirou Sarr ngeen jaay ma problème bi maanaam man ma jënd ko leen man ma jox leen man xaalis bi yéen ngeen bàyyi ma man ak état. boobu fekk na Tahirou teg na pexe moom ak Mamour Diallo une partie de la famille accepté nangu Tahirou calculer nombre de mètres carrés yi ba mu koy calculer mu ngi ko calculer ci jamono yu njëkk ya nga xam ne mètre carré bi ay 2000 francs CFA la doon jar à peu près Tahirou daal di jël mètre carré boobu daal di koy calculer multiplier ko ak xaalis bi léegi nag mu tolloog à peu près xam naa ay 2 milliards ak yooyu Tahirou jël une partie de l'argent avance famille bi. léegi Tahirou ba mu paree ci loolu mu daal di jël même mètre carré yi li mu leen jaayee famille bi au lieu mu demande état xaalis boobu waaye Tahirou jël ko léegi yokk prix mètre carré bi ba mu méngoo ak jamono ji maanaam jëlee ko par exemple ci 2000 francs CFA yóbbu ko ba 36 000 francs CFA à peu près léegi nag ba mu ko calculer nag multiplier ko loolu nag moom moo nekk 94 milliards. maanaam montage la def montage ak deal pour mën a dem ci gafaga goo xam ne ñépp a ko bokk ci alal joo xam ne alalu réew mi la alalu baadoola yi la alalu miskin yi la pour dem foofu nag fexe ba teq fa 94 milliards ànd ci ak kan ak Mamour Diallo. léegi ba nga xamee ne Tahirou def na loolu ba pare léegi nag pour que état jox la xaalis bi pour que état nangu ne léegi yow problème bi yow léegi yow yaa ko féetewoo léegi état ñun yow la ñu war a fay. maanaam dafa am benn document boo xam ne yow da nga koy yóbbul état pour état mën la décaisser xaalis bi te document boobu noonu tribunal rek moo la ko mën a jox muy benn document d'homologation léegi document d'homologation boobu noonu Tahirou Sarr ba mu demee tribunal de première instance pour jëli papier boobu tribunal de première instance dañoo ne Tahirou Sarr document bi mënuñ la ko jox parce que document bi amuloo ci droit. ndax en matière d'expropriation loi dafa interdire mu am intermédiaire te yow lii nga def nii intermédiaire la donc document bi mënuñ la ko jox Tahirou nag xam ne fi mu ne nii caaf xam na ci la Tahirou demee gis Mamour Diallo ne ko document bi war a tax ñu jot xaalis bi de gars yi nanguñ ma koo jox ci la ko Mamour Diallo ne léegi nañu def appel Tahirou Sarr daal di def appel ba mu demee en appel. Cour d'appel daal di rejeter demande Tahirou Sarr ne Tahirou Sarr li première instance wax man loolu laa confirmé document bi mënuñu la ko jox parce que amuloo ci droit léegi nag Tahirou Sarr kon xam ne moom doon na loxoom ci ëkk. gis ngeen Sénégal li war a marché ngi marché de administration bi wallahi li war a dox ngi dox léegi nag Tahirou Sarr nag ci la demee Mamour Diallo ne Mamour Diallo tribunal de daanaat nañu Mamour Diallo ne ko léegi amul problème.
man dinaa tamponné dinaa signé bien que document boobu jotuma ko te document boobu rek moo mënoon tax Mamour Diallo tamponné signé pour Tahirou jël document bi dem ñu fay ko xaalisam Mamour Diallo nag daal di jël document bi tamponné ko signé ko foofu la responsabilité Mamour Diallo duggee foofu la combine ak dilu Mamour Diallo duggee foofu la faux ak usage de faux duggee Tahirou Sarr nag ci faux document boobu nga xam ne Mamour Diallo tamponné na ko signé ko moom la jël yóbbu ko ñu daal di commencé décaisser xaalis léegi Badara Gadiaga nga ne yow nguuru Sénégal daanuñu Tahirou Sarr Badara mag day wax dëgg Badara fen baaxul sax ci baadoola waxuma la as gor dégg naa Adous Fall non Sénégal la bëri tappalekat Sénégal la bëri ay dóorkatu marto Adous Fall dafa génn plateau télévision commencé dal ci waa APR naan man du ma défendre waa APR au contraire damay dénoncer boobu mu ngi teg xel ndax xam na ne gars ñi dañoo yor xaalis gars yi dañoo teg nit bu tiitee nit buy lap lépp lu mu gis da ciy jafandu léegi nag Adama Fall dafa def loolu pour que après waa APR yi woo ko ci suuf am nu ñu def ak moom ñi nga xam ne dañoo tiit woo ko jox ko xaalis léegi pour que nag après moom mu mun a génn leen défendre moo tax gis ngeen ko rapidement dafa génnaat naan day défendre gars yi Sénégal maslaxa defaru